justice la wax bu mu wax yëpp justice la Sonko ay ñoom Absa loolu coow am na fa coow boobu rek laa wax coow am na fa kooku man effacé mu ci virgule coow ci affaire fondation am na fa coow loolu am na fa wax naa ko te dara du ko dindi coow fondation am na fa boo gisee histoire bi nga xam ni coow fondation am na fa soxna yi dañoo jóg Mari Faye jóg dem jël benn camion yóbbu ko njagañaaw dëkkam commencé ko di fa distribuer ab sa ne bëreet jóg dem lijjanti moom it ay doomam commencé tasaare ngeen gis ñoom ñaar kii jaar gauche kii jaar droite ñu demati ñu gis Mari Faye dugg hôpital principal di tasaare ay 100 000 ak 200 000 250 000 yéen a ko gis bët jaxaran yéen a ko gis ki nga xam ne mooy ab sa muy jigéen comme jigéen yëpp di wujje moom it jóg di dem lijjanti boppam moom it di xool nii rek newul Sénégal daa voyagé moom mu ngay dem lijjanti fondation bàyyiwu ko mu ngi lijjanti fondation am day wujje comme nu mari di def di lijjanti ji moom nu muy dem di joxe ji noonu la ab sa di lijjantee comme di jigéen comme moom ñuy wujje muy wuti fondation am coow loolu am na parce que Sonko ñëw taxaw ne la projet bi lii bokkul ci projet bi Sonko wax na leen ko lii bokkul ci projet bi du lii lañ jaay sénégalais yi ay waxu fondation ay waxu dajale ay waxu nangam c'est pas vrai da ngeen koy arrêté loolu wax na ceeg am sax ne ko mbirum fondation bii ngay jaar gauche mari jaar gauche nga jaar droite ngeen di lijjanti di yor kii bi loolu lañ jaay sénégalais parce que moom mooy personne morale u projet bi Sonko du seetaan kenn di yàq projet bi ça je vous le dis du ci foo du ci kaf parce que moom moo doon dig sénégalais yi moom moo expliqué sénégalais yi moom moo gagné confiance su sénégalais yi donc loolu du ko may kenn loolu c'est trop vrai te ba léegi ab sa bàyyi ko mi ngi lijjanti fondation boobu bàyyigu ko tant que mi ngi gis mari mi ngi jaaree gauche di dugg ci hôpital yi di joxe ay 100 000 ak 200 000 250 000 loolu le Sonko mer tëj lu ne nañ ko arrêté na dakk dafa di dóor ci table bi na dakk du lii lañ jaay sénégalais yi et c'est trop vrai parce que moom moo jël engagement yooyu kon foofu loolu dëgg la kenn mënu ko dindi am nañ ci lu leer wér te wóor parce que Sonko ay jabaram defuñu ko waaw léegi Sonko ay jabaram gis ngeen leen ñu def ko pourtant seen jëkkër ab kilifa la bu ay jabaram boo leen neexoon ñu wëri ay fondation di wër di tasaare kon Sonko mi nga xam ne mooy personne morale bi jël engagement yi mooy fëgg ci table bi naan arrêté leen li ngeen nekkee du ma nangu kenn mu ñëw di dajalay fondation yooyu parce que rafetul ci lu ñu jaay sénégalais yi di gis ak ñoom Marème Faye li ñu fi def sénégalais yi métti lu ko ñu xëy gisaat ne rupture gisaat ay jabaru jomaay kii dugg ci hôpital di jël ay liquidité di jox ay 100 000 ay 200 000 ay 250 000 mais gars yi dañ naan dem allo Sonko yow li nga jaay sénégalais yi ak li ñu fi wax ci Marème Faye Sall ki fondation kee moom ñaari jabar la yor kee dugg ci hôpital yi di joxe 100 000 200 000 250 000 li ngeen jaay sénégalais yéen Sonko kenn man de daje naa ak ab sa fële may joxe moom it may joxe ay saako ceeb ak li ngeen jaay sénégalais lii mooy rupture kon Sonko mooy fëgg table bi te loolu def na ko fëgg na table ba coow am na loolu kay dindi wuñ ko lu ñu wax xam nañ ko maîtriser nañ ko te ba léegi lu ma leen di wax ni ab sa bàyyiwul fondation boobu de mi ngi taxaw pour teg fondation boobu Sonko bëggoon am na ci droit ne leen duñ nangu fondation bi mais dañuy continuer ci luñ daan wax parce que loolu moo am solo ma ne le problème le nœud du problème entre Sonko ak Diomaye c'est la justice sénégalaise xaw ma ba xam da ngeen dama ciy dugg wala damay wër nan laa ko mun a élaborer ok justice mooy problème Sonko ak Diomaye dinaa leen expliquer tey le réel problème entre li nga xam ne moo indi coow li
do ay affaire gouvernement do ay affaire njit do ay affaire ay 2029 ak 2000 Diomaye s'en fout boko Sonko laajoon léegi mu jox ko léegi mu jox ko mu diriger. Vous savez justice bu mu ñëwee ñu toog wax na ko sax démb Sonko wax na ko maintes fois bu ñuy wax ci justice ñoom ñaar Sonko ak Diomaye dañoo wax ci justice ba tàyyi xam nga Sonko am na fu mu waxee sax àll la waxee nag on le comprend parce que dafa sës parce que wax na ko sax père de famille bu toog bu taalee talaba ñu ngi saaga ndayam mu taal rajo ba ñi saaga mu fay talaba taal rajo ba ñi saaga ay ndayam mu ubbi fii mu dugg internet ñi saaga ay ndayam fu mu dugg ñi saaga ay ndayam saaga mais kooku nu muy def ay doomam taxaw ni xujju bu seen bàyyi ñëwee ci kër gi bu taalee télé bu tay ma toj waaye Sonko nga leen Sonko duñu wax Diomaye Sonko rek ngay dégg parce que ñoom Diomaye dañ ko réservé ne Sonko rek Sonko yow bi Sonko bu ma lëkkee yow Sonko ma ñambaan ma kii di ko def léegi ko sur Sonko mais sincèrement lan laa def man damaa joxe président man ministre la premier ministre mais man dëkk bi musula chamboulé nii ñu bàyyi président ba topp premier ministre ba donc Sonko lu mu wax yépp ci justice ba la bu Sénégalais am toute réflexion xam ni problème bi justice bi la foofu la am problème ak Diomaye yi coow li foofu la tàmbalee ma ne leen ni Sonko mel laa mel bu may waxu fausse commune ñoom toogaguñ ci nguur man leen Sénégalais yi lu ma Sénégalais si dama ko jàng benn xeetu jàng boo xam ne yaradiku ne benn xeetu yaradiku bañ ne réewam benn xeetu bañ réewam bëggul dara lu dul intérêt ci benn xeetu bëgg lu dul intérêt crypto personnel am na nu nga ko mën a yaree am na nu nga mën a defee ay réforme ba yar ko ba mu ne cocc pour nga mën a doxal kenn mënul tabax réew mi te tabaxoo nit yi loolu man maa ko mës a wax ma ne benn njiit du fi diriger réussir ko te tabaxoo nit yi ñoo yàqeet ku leen tabaxul réformer leen yar leen du ko réussir fii ci kaw suuf saa yu ñëwee di tabax réew mi bàyyi nit yi bu ñu paree nit yi yàq luñ tabax ñëw toogaat saa yu ñëwee jël tegal leen fi oto nit yi dugg ci oto yi yàq ko ñëw toogaat saa yu ñëwee ñu defal leen ay force ñu ñëw nit yi génn buddi force ya yóbbu ci ay feeraay ñëw toog nit yi lañu rate dañoo ragal a song nit yi defar nit yi loolu man dama ko wax parce que dama jàng lu mu sénégalais si xam ni sénégalais bii doomu aadama ma ne yàlla bu fi wàccoon dama joxe sax exemple boobu yàgg naa ko joxe yàlla bu fi wàccoon doon président au Sénégal ma ne ki nga xam ni moom mooy Mohamed sallallahu alayhi wa sallam doon premier ministre Jésus Christ doon ministre de l'intérieur keneen ak keneen yenent yi ma ne day échoué bu ñëwee di defar réew mi ñëpp téye seen gémmiñ loolu ñëpp ko xam ci man di ñëpp mujj nangu à l'unanimité li ma wax ma ne kon problème bi nit yi la léegi Sonko ci boppam ñu bokk benn idéologie mu xam ni nit yi ñooy problème mu ne nii buñ ko bàyyee nii day yàqu nit yi il faut ñu yar leen nit yi nag ba leen bëgg a yar lan laa waxoon da ngay dégg wóoy sama ndey ayya gë ka këd kë wóoy sama ndey wóoy rey na ma yuuxu yooyu noonu xëy na Diomaye du ko arrangé ci réew mi muy jiite dégg yuuxu yi wóoy sama ndey wóoy ayee gë ka ñëpp gëg dóor këdd te karek wóoy sama ndey yooyu noonu ma ne réew mi ku koy defar di nga yàgg dégg wóoy sama ndey tant que wóoy sama ndey déggoo ko jàppal ni réew mi defaroo ko lii wax naa ko ba tàyyi non dégg ngeen ko donc Sonko xam na ñoo bokk benn principe Sonko xam na ni wóoy sama ndey mooy defar réew mi ay ñuus yu metti mooy defar réew mi léegi nag moom ñi ñëw fal benn justice bi ñu bëggoon leen bàyyi ñu indépendante def seen affaire justice bi lànk na ñoom duñ dox loolu na ñoom duñ dox mission boobu ba tëdd ci suuf Sonko loolu lay wax Diomaye may ma lijjanti lii may ma mun naa ko lijjanti may ma lijjanti ko mais Diomaye xam ni bu ko Sonko dee lijjanti réew mi dina tàng coow li dina bëri
que loolu moom dina ko arrangé mu toog ci réew mi di nga ay wëy samande wëy yaay yooyu dóor ci kaso bi xëpp ci kaani topp gars yi marquage à la culotte loqati policiers yi rey loqati gendarme yi rey loqati militaires yi tiire booy Casamance yi rey et cetera dàq leen jàppe commanditaire yi dugal ci kaso yi tëj bloqué loolu mooy sama jikko man loolu noonu laa mel ne wax naa la ko nëbbu ma ko dana bu doon man la avant Sonko di wax ma ne man mooy sama jikko Sonko sama jikko la jël bu doon man la nii laa koy defee duñu am jàmm police yu fa rayet yu tiiree yu leen commanditaire yëpp lay lem takk ba mu dëgër tuur leen ci kaso yi liggéey loo leen travaux forcés perpétuité dugg ci gendarmerie bi ñu def salle bu la yëpp nervi yëpp ma rajaxel leen moxoñe leen lem leen ba ñu ne kok mu tuur leen ci kaso yi dund loo leen jaxanama ci kaw suuf man loolu man maa ko wax ma ne man noonu laay doxee man noonu laay doxee Sonko noonu la mel te loolu la bëgg mu doxee Diomaye bii jiite di bëgg stabilité dal réew mi mbaa buñ songee du am ay problème mbaa buñ songee gars yi coono du bëri mbaa buñ songee gars yi mbir mi du wëlbatiku mbaa buñ moom est-ce que buñ songee gars yi stabilité boobu noonu mooy wër dina amati c'est foofu la problème bi nekkee mooy seen ñàkk déggoo buy am ci ñoom loolu kese la benn ñaar loolu pour nga def ko il faut que justice bi ànd ak yow loolu kenn mënu ko réussir bu justice bi àndul ak yow te justice bi boo ko bàyyee ci ni mu demee doo ko gañe da ngay wut say élément comme nu ko Macky Sall defoon ci justice bi dafa amoon ay élément gladiateur ñu taxaw di xaar boo lemee ñaala bambiste ba mu lemu nga sànni ñu këdd gëg till sànni ci fosse commune aussi mag Abdoulaye Wade noonu la amee woon ay éléments yoo xam ne damal nga for nga indi ma yar for indi yar dëkk boo xam ni éducation égale yar fouet égale yar maanaam dëkk boobu kenn du fi yaru te fouetté woo ko bañ nañ ko ba wolof du fi teel a muus yar mooy éducation kon kii pour mu am éducation foog nga fouetté ko loolu lay signifie xale bu fi yaru dañ laa yar nuñ la yaree yar lañ la faaj ba nga yaru kon yar égale yar éducation égale yar fouet égale yar kon pour yar kii foog nga fouetté ko loolu nag justice danga fay am say nit yu dëgër yu taxaw bu ma la yónnee rek nga lijjanti ko nu mu gën a gaawee mu saf sàpp ci moom mbéj buy yar mbooloo ci benn lex lay dal loolu nag problème bi mooy foofu la Diomaye ne moom du jël loxoom du ko dugal ci justice bi moom du expliquer ci justice bi moom du am benn interréaction moom ak justice bi voilà le problème kese boobu kese mooy problème bi soo ko mën a ñii doom ndey nii lañ leen di def pour ñu yaru ñii bu ñu bëggee diriger dañ leen di yar ñii nekk ci télé yeeg di saaga suba ngoon guddeeg bëccëg ku wax ñu saaga sa ndey xëpp ci kaane wax lu leen neex dem tëddi ndalaw kenn du leen bàyyi noonu dañ leen di yar ci justice bi pour yar leen ci justice bi nu ko soo Abdoulaye Wade defee woon Macky Sall tam dafa amee woon loolu Macky Sall dafa amoon tamit ay salle ay magistrat salle boulot yu fa nokkoon da ngay ñëw ñu dugal ci kaso ba fàtte bu leen fàtte yàggul ñooñu ñëpp Macky Sall moo ñëw waxoon ak ñoom contrat ne la gars yi dama bëgg lii laay man salle boulot laay def dama bëgg yar sama ñii jàmmaarloog man donc il faut ngeen toog fii géral ma bu ma indee ngeen dóor ngeen rëkk ndigg donc système boobu mu ngi ci justice bi Sonko moom nee na moom Diomaye nee na moom du def benn réaction jëmale envers la justice Sonko daa bëgg ñu lijjanti ko ci ñi yar leen ci justice bi parce que justice rek mooy yaraate ñi yar leen ci justice bi lii mooy problème bi amul leneen ku la wax leneen waxul la dëgg Sonko lu mu wax yëpp bàyyi ma def boo kii bàyyi leen ma gérer bàyyi leen ma mu gouverner loolu yëpp ngay dégg moom mooy dafa am lu ma teree lijjanti lii problème bi du problème bu rëy problème bu neex a ngi ni te yomb bàyyi ma lijjanti ko Diomaye
moom nee na moom du dugal loxoom ci justice foofu rek la ñàkk déggoo am foofu kese la amul leneen ku la wax leneen démb waxu Sonko yëpp ça tourne autour de la justice kon loolu leer na pour la vraie information loolu la mbirum justice la moo tax ma leen doon wax naan Sonko dafa bëgg affaire bi rek la kut kuku Diomaye daa bëgg mu dal te Diomaye moom nee na moom en aucune manière du dugal loxoom ci justice bi donc foofu mooy problème bi léegi nag loolu lu ñu mën a toog waxtaanee la fii dara yàqu fi lu ñu mën a toog waxtaanee la parce que ñu ngi doog a gis ci réew Sénégal ñuy jiite justice bi jàmmaarloog ñoom premier ministre di bind ministre de la justice courrier mu tontu ko mu bind mu tontu ko mu koy interpeller ci ay mbir mi ngi doog a am mi ngi doog a am premier ministre bu taxaw Amadou Ba musul génn def ak lu mu xam yëpp musul génn naan Macky Sall lii Macky Sall musul ko gis donc ni Sonko bëggee du forme bu Diomaye di doxee kaay ñu régler justice bi nga xam ne ñu justice bu teg justice boo xam ni bu gëm projet bi xam projet bi pour ñu yar askan wi Diomaye ne moom du jël loxoom du ko dugal ci justice bi du def benn action di ko jëmale ci justice bi mais loolu mooy coow li nii loolu rek mooy coow li léegi nag Sonko benn côté dama koy nangul benn côté parce que loolu la dem ba nga xam ne mu xam ne fii kon affaire du mun a dem carrément du mun a dem nu mu bëggee mu dem mu ne xaaral ma dem aviser le peuple ne la ah kon gars yi boo leen gisee jàpp ñu rey nit yi justice moo ko yeexal moo ubbil benn enquête boo leen gisee jàpp ñu nervi jàpp ñu commanditaire jàpp ñu def sale boulot jàpp ñu sàcc ay milliards jàpp ñu nangam ah yoruma pouvoir de décision bi wax naa président ni ñu war a doxalee pour lijjanti loolu moom président jëlul engagement yooyu ñu lijjanti justice bi bu dëgër justice bi régler problème yi donc yoruma pouvoir de décision bi gouverner wu maa ngi fi premier ministre la mais ni ma bëggee gouverner ñu jox ma volant bi ma gouverner ñu jox ma volant ma dawal ko aw ma ko te problème bi justice bi la bu ñu nee justice bi nag police bi gendarmerie bi armée bi ba ci magistrat yi amul lépp statu quo la amul benn feuille bu ñu ubbi ne enquêtes yi la ñu ubbi pour commencer xool meurtrier yi ñi commandité les commanditaires et cetera amul benn enquête bu ñu ubbi ñi fi jot a wax ku néew ci problème boobu dañ leen woo menacé leen am na ñoo xam police centrale woo na leen am na ñoo xam ne gars yi woo nañ leen menacé leen bu ma ko déggatee ñu ne cocc réew mi ne cocc donc c'est la seul problème bu nekk diggante ñàkk déggoo wala ñàkk bokk gis-gis bu exister entre Sonko ak Diomaye mooy appréhension bu ñu am ci justice bi Diomaye jàpp na ni Sonko bëggee moom bu ko defee dëkk bi dañuy wëlbati ko ne gars yi dañoo instrumentaliser justice bi dañoo utiliser justice bi kon nu ko yeneen présidents yi doon utiliser pour ñu régler compte yi Sonko xam na ni mënuñu fi def dara régler li fi nekk bu ruxaxaabeeg tooyi boyi bii te jaaru ci justice bi ton justice moo war a am fulla ak fayda régler ko loolu rek mooy problème bi amul leneen foofu rek la mooy ñàkk déggoo bu existé mais ay histoire amul ay reyante amul ay xeex amul donc Sonko comme dem na woote wax ne ah sa waay projet bu ñu waxoon ci lii dañ ko war a régler amul te tamit am na ay infiltré yoo xam ne dugg nañ fa wër leen te yooyu yuuxu naa ko fi ba taay chaque jour bu ñu indexé ab nit naan ko yow yaa recruté Koulouna man leen primature mi ngi fees dell ak Koulouna nu ngeen di woowee Koulouna moo wan leen benn paa bu am 75 ans ñëpp ñu nekk ci hip hop bi xam nañ ko
mi ngi tudd Abdoulaye Koundoul jamonoy Senghor bu mu ubbee école des beaux-arts ñoom ñooy les premiers étudiants yu fa jàngee école des beaux-arts les premiers étudiants yi jàngee école des beaux-arts bu ko Senghor ubbee Senghor ñoom ñoo fa njëkk mi ngi 76 ans ba léegi mi ngi ci administration bi moo nekkoon conseiller technique culturel bu Amadou Ba ci hip hop bi la nekkoon dem Sorano Amadou Ba récupéré ko yóbbu ko ministère mu nekk premier ministre mu def ko conseiller culturel moom mu ànd ak Amadou Ba politique ànd ak moom def lépp nekk pas plus de 76 ans moo nekk nii tey primature moo fa nekk ba léegi conseil culturel bu Sonko la nekk ci palais ba may wax ci chiffres yi paa boobu nekkoon ci chiffres yi jiite chiffres yi jàpp xale yi chiffreurs yi di leen toroxal ma ne leen am na paa bu màgget fa ne bu saytaane buy jaxase palais ba bokk na ci ñoo xam ne ñoom ñoo dàq sax ñoom Cheikh Omar Diagne bu ma koy wax fii kañ la ba buñ koy mujjee génne yàggul yeneen paa yaa nga fa taxaw tàng jër yàgg ci système ba nekk ca palais ba fees fa dell am ñeneen ñu raxaat ñu indi te ñu xam lépp lu xew ñooñu fees fa dell gis nga nu ñu feesee ci palais ba noonu lu ñu feesee Koundoul bu xalam 2 merci beaucoup pa Koundoul bu xalam 2 Ablaye Koundoul bu xalam 2 mi ngi ba léegi moo nekk conseil technique culturel bu Ousmane Sonko primature 100% kuluna 100% kuluna Macky Sall dugal ko fi ci politique mu nekk ci politique ñu jox ko sañu fond culture urbaine bi farax fond mu naan ay fond perdu ay nangam rappeurs yi toog coow li na kur ma tegal la yéen a ngi fàttali ko weeru koor yi ma jàppoon fi naan Koundoul kooku la Koundoul sañu fond yi doon song fi ñoom awadeeg yooyu di wax ay Koundoul di wax la G7 beeg yooyu yéen a ngi fàttali ko Koundoul gii la ma takkal ko rajo yi bañ jëlee ko foofu yóbbu ko Sorano Koundoul boobu ba léegi mi ngi fi boo demee primature di nga ko fekk mooy conseil culturellement ci ko waroon retraité mooy conseiller Sonko malgré que Sonko bëgg na raxas système bi yëpp mais système ba mi ngi toog ba léegi kooku ku ma doon wax Koundoul ba ma doon wax li ma la wax 2020 la woon 20 weeru koor ya 2020 awadi moo fi digg di bàcca yóbbul ma laaka lii la ndëkk dama këta Koundoul googu noonu ma doon wax noonu ba léegi mi ngi fii moo ne woon conseil culturel bu Amadou Ba nekk ak Amadou Ba ànd ak Amadou Ba def campagne ba jeexal depuis xalam 2 ba léegi mi ngi encaissé ay millions wu sénégalais yi ma nga fa toog ba léegi te pour ne pas citer que lui ñi ngi fees dell foofu ñoom fa fekk rek la fa bàyyi ñooñu ñu ngi palais ba ñu ngi primature ñu ngi ci ministère yëpp ñu ngi fees fépp taxaw dëgëral affaire yi wër nomba affaire yi maîtriser affaire yi téye ko doo kenn du dem kenn du dikk fees dell ci administration donc kon muy def doon ay entourage yor affaire yi kon fii problème justice la ñu am ak problème raxas administration bi ñaari problème moo fi nekk justice ak raxas administration bi